waaw dafa mel ni laaj nga ma ci sama diggante ak moom maanaam ay alaaxaat yi ci dox ak i muamalaat yoo xam ne dañ koy jëflante ci sama diggante ak moom mu nekk jëmm joo xam ni ku fonk waajur la waaw ku fonk waajur la ndax mën naa ni yàlla mi bokk bind seere na ni mébétam ci waajuram lu rëy la daana ma wax itam ni ma awma lenn lu may soxla ci àddina lu dul sa mbégte rek lay dabu sa mbégte rek laay dabu bi mu ne cëpp ci réew ma li mu jëkk a def mooy jënd oto yónnee ma ko bi ma ko defalee dafa mel ni dama ko doon nëbb ndax làmmiñu doomu aadama yi ndax booba ku ma wax rek dama wax yeneen business yoo xamante ni ci laay taxaw ba lijjanti sama oto waaye bëgguma woon sax ñu xam ni ci ay jéegoom la ko defee woon ndax yitteem ju kawe lool mu ne ma daal li ma mënut mooy nekk fii ci réew mi yàlla may bëgg dara wala may denc dara wala may am dara te nga am yitte joo xamante ni ji mën nga koo suturloo kon man li ma sama yitte daal li ma indi fii ak li ma fi bàyyi ak sama xarakaat ak sama jëngu ak sama dal lépp mooy si sutura loolu rek lay sàkku ci yow loolee nag noonu lañ doon doxee tubarkàlla lu ko jiitu itam nag bi mu nekkee université bu Dakar daf daan def bu amee bursum daf ko daan yónnee buñ ko fayee bourse daf ma ko daan envoyé ni ma doxal ci kër gi dama dox yóbbu ko ci biiru kër gi waaw noonu yooyu la daan taxawee su ma kenn ci njaboot gi tam su ci doom feeñee dafay daal di taxaw temm ci tàmbalee ci hôpital ba fay lool baag kiir gaag saabu yaag yëpp dafay fexe ba ma jot ci waaw tubarkàlla bu dee ngénte aussi noonu la daal def taxaw temm daal ci sama yitte loolu nag moo ko may loolu nga xamante ni foofu la toll ci àddina bi mu nekk koo xam ni itam wax dëgg yàlla daana jëflanteeg ay rakkam ci jëflante gu rafet ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay mënu leen a xàmmee am na ñu bokkal waajuru jigéen am na ñoo xam dañoo bokk waajuru góor waaye booy xool sax da ngay wax ni ñooñu li gën a jox yitte ndax yaatal gu mu yaatal ak tënk gu mu tënk ay rakkam yëpp téye leen bu dëgër a dëgër te di leen jàppale ci zahir ak ci baatin kon jëmm jooju daal mooy Seydina Jibril al Hasan Salaam ci gàttal dinaa ñëwaat ci leneen loo ma laajaat ci moom dinaa la ko mën a trouver incha allah ci kanam suñu yàlla. waaw dafa mel ni da nga maa laaj ñi ma ñenn ci nit ñi wax nañ ne tudde naa ko doom te man maay waajuram tudde naa ko doom te man maay waajuram kay ndax Seydina Jibril sama doom bi mu mujj am moom laa ko tuddee keroog bisu ngénte la dama délégué sama xarit bu ñuy wax Aliou moom ni ko sama kàddu yaa koy wax ndax man su ma waxee du àgg ndax samay rangoñ mënu ko àggale loolu moo waral bi ñu kii ma xëcc ko ba ci mbedd ma xamal ko ne ko xale bi day Baye Jibi laa koy tuddee Seydina Jibril Hasan Salaam moom laa koy tuddee su ma ko li tax ma di ko tudde nag ay bànqaas yu bari la yoo xam ni moo waral ma doon ko tuddee bi ci jiitu mooy Seydina Jibril ki nga xamante ni moom lañ ko tuddee muy Baye Jibril Mbaye di sama xarit di sama genn wàll moom tam mu tuddee ma ab taawam Baye Jibril Mbaye moom ñu ngi ko tuddee góor gi Jibi Ngom moom nga xamante ni siiw na lool ci sëñ Hasan Salaam di nettali ci moom ay mbiram ak di wax cër bu mu am ci yàlla sunu borom góor gi Jibi Ngom moomee fa la turu bàyyi ko wàcc nag ci Baye Jibril Mbaye mi nga xamante ni moom laa ko tuddee waaye wàcc ci moom jëmmam ji nga xamante ni mooy Jibril al Hasan Salaam nga xamante ni dafa juddu rek xàmmee dégg may waxtaane sëñ Hasan Salaam ci loolu la aspiré wu ba taxaw nag di waxtaane jëmm ju tedd joojee di al Hasan Salaam ma ni ko nag li tax ma tudd ko tuddee doom mooy ngërëmam ci man du caagi nag lu may wax la ndax su ma ko waxee ci sama làmmiñ mën naa ëpp wax ji mën naa ëpp waaye nag su ma jëfee ñëpp danañ xam ne jëf naa mooy ma jur sama doom mu nekk sama taaw ma wiññu ko tudde ko loolu jaar naa fi ak moom mu nekk jëmm joo xam ne nag wax dëgg yàlla fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina nit ku baax la waaye nit ku tabe la waaye nit la koo xamante ni amul lenn lu muy soxla ci àddina lu dul lijjanti bindee fi rek lépp lu mu ŋàbb ci àddina bu déggee nit koy jàmbat dana taxaw ci faj loola dana topp itam ñi nga xamante ni ñooy jirim yi ak miskin yi ak ñi nga xamante ni yàlla dogal seen loxo jotu seen gannaaw te moom donte jëkkul àdduna nam ko war a jëkkoo waaye lépp lu mu am ci ñooñu la koy jëmale maanaam ku ñuy yërëm daal moom lay gën a dimbali tubaarkàlla macha allah kon daal moom kooku mooy Seydina Jibril
Al Hasan Salam nekk nit koo xam ne nag wax dëgg yàlla dañuy waxtaan ci yu bëree bëri ndax sama xarit la waaye itam nag wax dëgg yàlla mooy sama taaw waaye tamit nag noonu la fobe mboolem ay rakkam yëpp yu góor ak yu jigéen téye leen boo xamante ni bii école mos naa ubbi rek xale yi seen i inscription seen i maanaam seen i blouse yi ñuy sol tubarkalla seen i livre yëpp danañ ma yónnee xaalis ni ma toppatoo ci njàngum xale yi ba bi nga xamee ne rakkam yi tubarkalla am nañu baccalauréat mu lijjanti leen ñoom ñëpp macha allah ba ku ci mel ni ay rakam ñaari rakam ñu ngi foofu ci dëkk bi moom moo ci yitteem ak taxawaayam ak pas-pasam ci la fexe ba indi leen foofu ci réew mi yàggale foofu seenum njàng kon daal loolu kooku daal la koo xamante ni li ñuy wax kañaan nag man mën na maa seere ni nekkul ci xolam loolu moom xam naa ni li ñuy wax kañaan ndax mosuma dégg mu añaani nit dara wala nit am lenn ak yokkute ba mu naqari ko wala nit am maanaam ak ay jafe-jafe ba mu bég ca loolu man mosuma koo xam ci moom kon daal jëmm la joo xam ne daal wax dëgg yàlla wa ma shahidna illa bi ma alimna loolu noonu mën nañu ko seere ci moom ndax fi sunu kanam la juddoo ñooy waajuram noo ko jur tubarkalla waaye nag mosuñu ko sikk benn jamono tubarkalla macha allah. ndeysaan ca maa ngi tuub bu baax a baax ndeysaan xol moo tooy rek wallahi na maanaam dama bëgg ngeen a xam benn mbir ci sama jëmm ji muy jëmm ji di wax di sama baay billahi la ilaha illa maanaam lépp lu ma am ci àdduna moom mii ci laa ko sàkku moom mii waaw ndax dama gisoon li meloon ci ñun dem ba suñu borom xañ ko wës ma daan toog di ñaan suñu borom ngir ma dimbali ko aw ko boo gisee lii mu wax ci oto bi mu wax nii damaa toog bés benn waaye romb mu toog ci place am moom kese ndànd toog kese di jàng xëy tey ansir mun ma oto benn di badaka moo ko jëndal bàyyi man papa billahi dinaa la gën oto dañ daan màggal Tuuba ab bawol la yor dañ daan paan ci yoon bi bu ñu xëyee ndànd 8h 18h lay dugg Tuuba di càng ci yoon wi sama ñoom yaay di buux des fois ñu càng des fois ab oto rombuñu double ju may fas moo xool rek maa ko yàlla ma lay ñaan gën nga may ma wërsëgu moom te jëlee sax bay oto. jërëjëf Seydina Jibril yow boo jooyee sax war ngaa jooy ndax rango ñaar dina ko génne naqar ak bànneex waaye yow tey sa jooyu bànneex la sëñ Jibril yow référence nga si jeunesse bi référence nga si sa famille référence nga ci àdduna bi yow sa waajur bu góor bu waxoon leneen rek dinañu jaaxal ndax mënoo sopp Seydina Hasan salaamullahi sopp gaay yàlla yi ba pare doxalee neneen yow fierté nga te xam naa dinaa ñëw sama français nag soriwul sama jàng soriwul li Senghor waxoon xawma enracinement la ko waxee xawma yow loolu dalu la dem bitim réew soppi jikko changé jël ji comportement waa dëkk ba yow loolu dalu la macha allah yow ku sañoon jur la kon xam naa damay teg foofu sama baaraam ñu julli ji de ñëw dinaa fi bàyyi beneen laaj pour suñu jullee ba ñëw rek nga daanu ci laaj boobu. waaw soxna Fatou maa ngi lay ziaral bu baax ay tubaab bu baax a baax sama mbokk vocal bi daf ma fàttali ndeysaan daf ma yóbbuwaat fu ay souvenirs yoo xam fàtte woon naa ko sax ndeysaan daf ma yóbbuwaat foofu nag nga xam ni moom mi li ma defal nii rek doy na sëkk waaw ndax li ni sàkku mooy ngërëm te ku dem ba sa baay gërëm la wax dëgg yàlla wàcc nga te moom mii nga xam dama gërëm daam ngërëm ndax dañoo wax ni ku gërëm ku sa jëkkër gërëm nga dem àjjana ku sa baay gërëm nga dem àjjana yu mel noonu Cheikh Rafal loolu day caaxaan képp ndax mose gërëm na madam ñu ànd dem sawara
waaye nag ngërëm ko def da ngaa waram ku la gërëm am na ko di ko jënd ko man dama am ngërëm mënu ko sëñ bi ni ko yow kan moo la gërëm waaw kii nag ma gërëm baayam ci boppam góor gi Mbay Sala Mbay sëñ Baara jënd ko gërëm te sëñ Baara jënd suñ Tuubaa ko gërëm devant Cheikh Issa ak Cheikh Ibrahima Fall ak moom ni ko am Mahmoud Lamine ñoom di murit ni ko yàlla gërëm na la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la suñ Tuubaa mënu gërëm naa la sa baay Issa gërëm na te koo gërëm mel na ni maa ko gërëm Cheikh Fall tëddalaay bopp bi naan ko Issa jënd sa affaire baax na yow mën a jur am murit waaw di ko suñ Tuubaa di sëñ Baara jënd koo gërëm mel na ni maa ko sëñ Baara jënd moom moo gërëm sama maam Mbay Sala woo sama baay boobu ñëw mënu ko njaga mënu ko jenn mu ko ñëpp xam na ne yàlla suñ borom gërëm na yonent bi mënu ko waaw mun ko ñëpp xam na ne yonent bi gërëm na suñ Tuubaa mun ko waaw mun ko ñëpp xam na ne suñ Tuubaa gërëm na Cheikh Issa mun ko waaw mun ko ñëpp xam na ne Cheikh Issa gërëm na suñ baay gën ko waaw mun ko ñëpp xam ne suñ baay gën na mun ko waaw mun ko ngërëm loolu may naa la ko ngërëm loolu la sàkk jox ma moo tax àdduna bi boo gisee li gaa naan bayre fu ma dem ñu naan Seydina Jib déedéet da sa baay ree rek sama baay bi daa rey sama jëmb ji moo waral loolu. waaw soxna Fatou maa ngi lay ziar bu baax. waaw xam nga salaam moom suñu Cheikh naa ne ma sëñ bi nee na ko ba ma xamee ni kuy dugg àjjana abdu ngay tudd sant salaam dëkk Daaru Salaam ci boobee laa sant sa bopp salaam waaw ñëpp. waaw ñun ñii ñëpp fii nii koo fi ci am na sant waaye ku sax ñu sant la salaam moom tey li muy dimbalee mooy fii nii kuñ ko tuddee rek salaam ya dugg na ci sant ndax bu ne alxasan salaam mbay lañ ci teg alxasan salaam Seck alxasan salaam Diop alxasan salaam Ndiaye salaam moom dugg na ci tur yëpp c'est fini Jibril alxasan salaam loolu nag mooy salaam ji waaw salaam ji ba tey it daan ba mu doonee tuut tànk yi ci Zahir daan na ko wax bu ko daan santale sant woowu nga xam ne amaana askan moom wàcc moo leen ko daan woowee da daan wax ni leen man santuma noona sant woowu sax moom du ca bëgg di jaar Baadama Sarr daan arama ne Baadama Sarr daal moom bu daan waxtaan sax du moom day ragal du ci jaar naan du ma ci jaar waaw ñi ko daan woowee it duñ doonee tuut tànk da daan gàntal neen santuma noonu man salaam laa sant mbokk yi nag ni ko nag salaam nga sant di ko insister mun mujj nag ña ko doon wax seen gémmiñ ñi day mujj di wenk doyul mu ñuy insister ñoo doon mujj mun leen ku ma ko ci waxat di nga faat du ko ci faat sawar nga jëm mujj na ña ko doon wax di faatu par benn mujj jëlal ko bàyyee wax salaam sant weneen santoo di ko santale salaam waaw ndax xamuñu baayam ci baatin amoon na nag koo xam ni mooy maam daam moo dencoon waajuram waaye nit bu dajee sa waajur sax nga naan ko bàyyi ndax ku yor sa waajur jigéen mooy sa baay te Baye Met Seck ne reconnaître na ni mooy baayam ci Zahir ba tuddee na ko doom maam daam salaam nguur yàlla gu mag waaw waaye salaam ji moom lu ëndaale la te Baadama Sarr wax na ni doon na sëñ bi ne ko doon naa dox ci pays yàlla yi ba àgg ci pays bi nga xam ne fa la Cheikh Abdou Khadir Jilaani tolloon ba ni ku li wàllu taxtul xaddi nee na jil di ñolax ndiku ba àgg ci pays bi nga xam ne fa la jili bàkkoo ba ni min mulku akbar min mulkullahi sama nguur gi moo gën a màgg nguur gi yàlla gi ni ko bu ma ba àgg ci pays ba bu ma woon kii fa kutu sëñ Tuubaa daa ber saa yoon bopp xattaaral waaye ba ma fa àggee dem ba wax ñi ma noppil fii say teggin amul wax ñi ma noo tudd ma leen alxasan nee na foofee lan ne ma yow yaay alxasan salaam yaay borom jàmmi àdduna ak alaaxira kooku ma du ko am fii du ko am fan jëm te salaamam jooj nag bu nga ko waxee dina ko gëm ndax salaam mooy jàmm te dundam gépp ci la fi nekkoon nag fay sawara fekk ku ñuy mbugal bala sawara mu may la salaam waaw loolu kay moom turam même bu dul baax te saa donc du ko wuy si moom jàmm dong lay dox di sëñ bi ak lu mu la mën a wax ak ñaawteef goo mën a def moom bala ngaa génn kër ga na jox solution mooy salaam ja waaw salaam jooju nag salaamun xawlan min rabbin rahimin salaamun salaam mooy salaam mii xawlan moom day wax ay wax moom alxasan mooy wax yi muy wax min rabbin rahimin nag mooy wax joo xam ci yàlla lay jóge waaw soxna Fatou maa ngi lay ziar bu baax xam nga nitu yàlla moom surtout koo xam ne day tajjali yaat di dama ko ñëw di dem di dellu si moom sëriñ bi yaa dikkoon jooju ñuy wax ci wolof ñu naan ko la réincarnation nga xam ni wàcc na fu ne waaye nag du caagi ni fu mu sa wàcc amu fa njaboot loolu dafa guma ci gëstu waaye dinaa ko gëstu ndax du ñàkk nag fi mu jaar yëpp am na fa amaana am na fa xam ne amoon na fa njaboot ndax fi mu jaar daa bëri fu ne la nekkoon te du caagi nag day ñëw rek day bi mu Égypte daal la wax Égypte lañ ko laaj ñi ko
ndax bi nga nekkee Égypte amoon nga fa njaboot mu ni déedéet ndax doom day yàqu liggéey buñ dëggee seeni jëf sa baax lañ koy def waaye nag sama yoon wi am naa doom donc xam na ni amaana njabootam gi du ñu dëgg ndax moom nee na suñu borom xamal na ma lu jiitu muy dogal yi ca téere booba nga xam ne Baye Met Seck téere ba Baye Met Seck ku jarat ku mat a bàyyi xel la bay boo nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax i xam ngeen ni Baye Met Seck demoon na ba suñu salaam bi li mu daan gis ci asamaan si guddi gi demoon na ba bu ko gisee moom Baye Met Seck da koy gis en même temps Baye Met Seck ngi këram sëriñ baa ngi këram Baye Met Seck bu gisee sëriñ bi day gis Baye Met Seck bu gisee day daw ni ko démb gis naa sëriñ bi ni ko gis naa nga xam moom li sëriñ bi gis démb moom la ko su moom doon woon bu xëyee Baye Met Seck ko bind ko ni nga ko déggee bind ko ni nga ko déggee sëriñ Saliou Salaam bu dikkee dina ko defar boobu sëriñ Saliou moo ngi woon Maroc doon jàng xam-xam kon ñu mën a xam ni moom sëriñ bi ci Égypte googee fa la waxee ni aw ma fa doom waaye sama bi am naa doom ndax doom day yàqub liggéey waaye bind na ci téeréem ba ni xam naa lu ñëw ak su moom xamal la tax mu dogal kon xamoon na ni dina am njaboot fii te njabootam gi koo ci gis rek wax dëgg fa yàlla koo ci gis ma shahidnaa illaa maa alimnaa day xam ni kii am na leerug yàlla ndax ñoom ñëpp koo ci gis rek day xam ni kii di doomi góor yàlla la ndax doom góor yàlla yi seen deret ji dañ ciy jaamu yàlla di ci sikkar ba mu saf ak yàlla lu mu jur rek day même bu leen yeeru sax dañuy amu yar dañuy sedd guy ñëpp nag tout le monde sëñ bi am na ñaar fukki bant ak ñeent rek ñoo ci wuyu saa borom ñeent rek waaye ñaar fukki yëpp a ngi fi macha allah yàlla na fi yàlla yàggal fonk leen nag bëgg leen ndax nitu yàlla moom boo ko gisul kenn doo ngay jàpp mooy ak njabootam ndax njabootam mooy li fi bàyyi mooy trésor am nit mënul am lu gën a rëy njaboot gi nag daa yaatu mooy doo war a du sul bi ak wala du xal bi doomu rigg ak doomu ruux bëri nañ ci doomu ndigg yi bëri nañ fi ñoom mooy njabootam gi mu fi bàyyi doomu ruux yi mooy ñoom Baye Met Seck ak ñoom Mamadou Mbodj ñoom Mame Góor Ndiaye ñoom suñ Seexuna gaa yi ñoom Baye Mbaye Seck ak gaa yooyu daal waaw ñu leen di fonkee rek mooy fexe ba koo ci gis rek jàppee ko sëriñ bi boo joxe yore sa àddee nga jox ko ngi jëm yàlla ak sëriñ bi la Seydou Fall waxoon rek ni ka may wër moo gisul naa de jàll na ma dañ ci bàmmeelam di ko tarbi ba am la ma bëgg gis ñu sëñ bi waaye gis nañ njabootam ñoo xam ne ñii ni ay deret sëñ bi lan ñii ci sëñ bi la nekkoon loolu nag da dem ba njabootam gi bés dina ñëw ay maa leen ko wax jàpp leen takk ay 80 ans ji karam bu nee gis dana toog ak doomu Sëñ Xasan Saam dinaa loolu mu nekk Sëñ Xasan Saam mbiram nan dem ba ci kalam na dem ba ni Sëñ Tuubaa mel ci Sénégal Sëñ Xasan Saam na dem ba mel noona loolu moom sëñ naa jiru moo leen ko wax kon nañ gën a fonk njabootam gi waaw njabootam neen gën a fonk bu baax a baax te sëñ bi dañoo am daa am njaboot goo xam ne leen gën a tiitaroo ndax suñu xalifa bi sëñ Saliou Salaam ku ko ëpp xam-xam ci réew mi am fanaanu fi laa wax fanaanu fi donc loolu ñun képp ko am suñu Adama Salaam it gis ngeen ko liggéey bi li mu doon tuut tànk ci zahir da ngay xam ne lii baatin la waaw lépp moom du tàyyi du son du tàyyi waaw nga xam ne moom it ku doon sëriñ bi la ndax sëñ bi wax dëgg yàlla ci service am lay nekk te foo ko fekk wax dëgg yàlla da nga koy xoolee xam ne kii moom wax dëgg yàlla ko am bu yar la comme teggin la it nag tey borom xam-xam la ku feggu la te borom xol bu rafet la moom suñu Adama waaw liggéey bi ñuy liggéey nag moom saytaane mun cee ñàkk moo waroon jamono yëngu yi ngeen doon dégg sama digganteeg ñoom suñu Adama ak yooyu sax dafa ma leeral ko ndax yooyu dana bëgg jaam ñi xam ni ay saytaane la saytaane mun maa bàyyi may liggéey déedéet faaw mu dugg jiixi jaaxa ci xol nit ñi dem yëngal suñu Adama ni ko defal li waaw loolu mais suñu Adama Salaam billahi lazi la ilaha illa huwa wallahi alazim koo gën xol man gisaguma ko ndax dama koo xam dama am fu ma jaar ak moom pare amaat fu ma jaar ak moom ci laa xamee ne kii di am na cër bi yàlla waaw ndax fi mu jaar ak man ak fi ma jaar ak moom après nga xam ne xolam bi dara newu ci dara ci laa xamee ne kii nitu yàlla la man am na yoo xam ne du ma ko wax sax waaw yàlla baax na waaye suñ seexu naa it kooku moom mënu ma ko fay déedéet kooku moom day sama waay daal kooku moom day sama waay kooku man rek maa ko mën a woo mu jox ma secret man képp loolu man rek maa ko am ci moom man rek maa ko am ci moom day sax suñ seexu naa mooy jëmm joo xam ni billahi lazi laa ilaaha illaa huwa moom la nit di jugee États-Unis wala Canada ñëw seet su këram ngay ñibbi mu lay jox paas man looloo ma yéem suñ seexu naa ngi ànd ci am tudd mu tuddee ba pare au lieu moom ñu ko jox xaalis moom mu yëkkati xaalis ni dinañ jënd xale yi walis man def naa ànd ak moom am tudd sama benn waaye boo ma ni ma kaay tudd suñu Cheikh day suñu Adama yore ko fa moom ñu dem ci tudd waaj ñëw boo jugee dinaa jox transport ñëwal rek man ko baax ma jugee daan na ñëw
ñëw ba Dakar bi ñëwee ba gis sëñ Cheikh naa yëkkati alal jox xale bi pour ñu jënd ci kuus ay yére waaj di ma jox xaalis man ko xalaatuma ko ni ko lii du ma ko jël mukk sëñ Cheikh naa li mu def nii de xalaatuma jël sa xaalis bi yow kay baa ma ñibbi rek bak suñu tubaab xaalis te daa wax naa jox transport ba dikkee yow ñëwal rek waaw nga xam ne si man dama fay dem mu yëkkati teraanga di ma jox di yëkkati ay junni di ma may jël di rey ay gàtt di ma tegal sëñ Cheikh naa loolu ba yéem te amul ni gaañ kat ndax jikko yi sang jam yor waaw ñu bëri doon yaakaar daa tàng waaye ko dem ba dugg di nga xam billahi wala si la ilaha illa huwa jikko yi sëñ bi la yor te loolu bàyyi ma seeg wax na ma ko nee ma si ku bëgg a gis sëñ Sam nu meloon xoolal sëñ Cheikh naa noonu la meloon benn la ñoom ñaar waaw sëñ Moussa ndax nu ko zalik mu Italie mii moom ni ma ko waxoon ko rek yow yaay sëñ Murtalaam sëñ san liggéey bi yaa ko war taxaw ci réew tubaab yi doxal ko fi yàgg suñu sëñ sa mag suñu sëñ moom du ma waxi waxam macha allah moom du wax dara ci wax du ma ko laal moom noo ñaaral rek waaw moom noo ñaaral rek moom ku am dara ci yàlla rek boo ko xoolee day xam ne kii de amul dërëñ ci moom waaye nag macha allah sëñ Moussa mu Sénégal magus ñaadama moom it noonu la mel dama daan woo sax di ma wax naan ma Jibril ndax li ma la wax mbaa métti wala bu defee dam mooy corriger naan ji mbaa métti wala ma ko dërët day sax ndax sedd sëñ Daaru bu ma gisee day sukk moom day sukk ni naa ma buur yàlla naa ma dimbale bu ma fàtte di sukk moom doo xam pour sama kàll la waaw sëñ Xaadim ndax na ko daal rek fan damay woo bu gisee dara damay woo ni ma defal di sëñ jiw defal di wallaay ndeysaan wallaay am na lu xewoon lu bëri mais damay woowaat di ma wax di ma lu mu xew rek damay woo moom sëñ Xaadim waaw noonu nag faa ñu tudd leen Serigne Saliou Salaam li ma waxoon sànq te moom cëram bëri na bëgg ma lool nee naa ko bu ma nekkoon yow ñaari weer réew bi kenn du fi xam-xam kenn doo fi xam-xam bàkk si salaam bu njaaram soxna Mari Salaam soxna yi mu ma lim ñëpp moom noonu la ma bëggee nii ma Seydina Jibril bàyyi gërëm bëgg na ci yow bëgg naa ci yow waaw ñoom bàyyi bëgg na ci bëgg naa ci yow loolu nag ñu may na fay ak njabootam ko ñoom soxna Mariam ak ñoom kii jaay ñoom soxna Faatu waaw sëñ bi daal njabootam gi daal sëñ Daam Salaam lag laa ci miinu meen yooyu ak ñoom sëñ Ndonga ak ñooñu waaye daal ak sëñ Saliou Salaam Saxiir mooy sëñ Saliou mi def vidéo yi moom it ku am tawfiix ku ma bëgg lool lu vidéo bu mu def dama koy envoyé waaw ma koy woo ni ko defal nii waaw muy jàmbaar lool moom it sëñ Saliou oyof toy bëgg lu baax yàlla na fi yàlla yàggal salaam. loolu Fatou maa lay ziar bu baax a baax alhamdulilah. waaw témoignage yi wax naa la ko sànq sax nga nee naa la man dama bokk ci ñi ko njëkk a déglu ak ñi ko njëkk a jox nopp ak ñi ko njëkk a fonk ak ñi ko njëkk a wekk ak ñi ko njëkk a gëm mooy témoignage yi Adama Sam doon def nii dama caa yàgg a nooru man jot ci ma ko may man néew ma nit ba ma ko mayee moo yàgg ndax man dama daan tëju man amu woon téléphone bu baax sax na ci kaw terrasse bu man wax naa ko sànq premier vidéo yi ko vocal déglu témoignage dama ko woon ba daan tëju banque di déglu rek léegi nag man wax naa ko sànq ci wax njëkk ja man sans wax lépp je parle du général au particulier il faut nga am esprit de discernement pour mën a comprendre nee naa la man dama naan bu nekkee tout tànk dama daan bind bu leçon ci tableau bi dama laataa am ñuy effacer laa koy mokkal Ousseynou Gueye waaye wi mënoon jàng te sëñ Daam Abdourahmane Lo bind ko sëñ Daam mi ko bind boo ko taraloon du ko tari Ousseynou Gueye mi ko jàng boo ko doon jàngaloo joxe ko fooy du ko liir te man di ci dégg doog laa ko ma ne yàlla nag loolu yàlla la waxaat ne laa ma defee wax bu mu defee wax bu mu ubbee may laa mi ñam dama bëgg li may def ba noppi yàlla may ma nag macha allah ma am xel moo xam ne lu ma gis rek mën naa ko lu ma dégg rek man dama koy man loolu yàlla moo ko defal témoignage bi nag loolu lay duggee ci man doo fi ne di ko kër yooyu de su ma xasee ba déglu ko rek jàpp naa ko wax fa mu ko waxee ak wax ja lépp laa xam ñoom ñëpp paay ñoom ñëpp laa jàpp seen tur yi li ko waral nag mooy comme li ma nag comme li ma sànq damaa jàppaan li sëñ bi li bëgg a liggéeyloo rek léegi nag kun bëgg a liggéeyloo nag dana la kun bëgg a yenu bool nag dana la joxum teeñ loolu la rek parce que sëriñ bi jamono ji mag ñi doon def témoignage bi yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk ab carte mémoire nga ndax am na ñoo xam ne sëriñ bi daa dem ba xam ne ñii ay boromi xel dañuy jàpp duñu fàtte mu jël xam-xam jox leen pour bu dee ñoom ñu génn ko mooy témoignage suñu Adama Sam def mais bu ko woon yow mi daanaka ñaar nga fàtte du la wax dara am ñoo xam fàtte ñoom bu yàgg am na ñoo xam fii nii leer ma ñàkk a témoin ba léegi moo tax ñu des bu ñu témoin di faatu mooy suñu daam kan naan ma am na ñoo xam bu ma doon ñëw ma damay témoin tuuti bàyyi ndax wóoru peut-être boo waxee lépp da nga koy jógee te xamuñu ni témoignage yooyu donc lañu fi yàlla di xaaral ma dellu ci wax ci moom ngir li mu yoroo du jeex te moom ndawal Sëriñ Bàmba la moom waxam la Baye Assane Salaam ci waa këram la bokk moom di doomam it fa suñ boroom
mu koy liggéeyal tey donoom ci jaam ñi Baye Assane Salam Cheikh Bara Mbacké rek dey xarit la woon ci moom bu doy te lu mu yor faf ko may warloo na Baye Assane Salam may na ko ñeent ci gawar te musuñoo jóg ci defar tey xeetale lu tar ñu far Cheikh Bara sëñ Assane Salam Cheikh Bara Mbacké rek dey sëñ Cheikh naa ne ma sëñ bi nee na ko fekk naa ko ci ñeenti dëkk yu wuute te bu ma ko fekk fas yu mu war lay wàcc jox ma ko ni ma demal bés am nañu jóge Mbàkke Kajoor témoignage ñëw toog moom biñ ñëwee ñu ko dañoo jóge Mbàkke Kajoor dafa leen a kott neen sëñ Bara sama xarit sëñ Bara sama xarit sëñ Bara sama xarit waaw nga xam ni moom ku bëggoon sëñ Bara Mbacké rek day la Assane Salam Diagne nee na ma sayarkat nee na ko sëñ Sam nee na ko sëñ Bara Mbacké mooy njiital wàllu yàlla yëpp waaw ne ko mooy njiital wàllu yàlla yëpp daan wax ni sax ku Bara du wàllu bokk ci wàllu yi nga xam ni boobu bara ngaa tudd seen tur da ngaa war a jàpp ca fallu it waaye ma woon ju ko bëggoon te ne ko woon del waxa wax buur bee la woon wóolu la kay Assane Salam te boo demee fa kër gu mag njaareem la gis fa kër gu mag gu sell baax te maga mag moo ko defar jox Baye Salam Cheikh Fallu moo ko yóbbu moom Makka fa ñëpp bëgg a dem mu dem ba Makka ajam del si di séddale yi Salam ay dégg mu la Sëriñ Fallu it waaye ma woon Sëriñ Fallu nag moom comme xam moom daa yàgg ndax nee na Sëriñ Fallu Mbacké Ayatullah Khomeini Cerno Mama Aw ak Seydina Issa Ruuhu Laay xare Badar la leen xamee wax na ne Jibril Fay pay ca la bokk waa pay wax dañ ko ak Sëriñ Mor Ngom nga xam ni ju ko bëggoon te ne ko woon del wax a wax ndax sëñ bi waaye may sekk nee na ba na ko ma xombal loon ba ñuy rang di siyaar nit ñi di rang Sëriñ Fallu si Assane di rang di siyaar ba ñëwee ba tim ko Sëriñ Fallu ni kii ko mu xajal leen ko waaye xajal leen ko Sëriñ Fallu Assane ni ko moom Fallu dëgg maa fàtteem korog ba ñuy xeex Badar ma dégg la sama nangam ak nangam Sëriñ Fallu ni koy xee ñëwul nii fekk ma Tuubaa ne ko nag yow dañ laa këchful nit ñi weex ñi ñoo ko doon aaye waaye ñun dañ koy doog aaye waaw Sëriñ Fallu moo koy moom Makka fa ñëpp bëgg dem Makkaam jooju nag du Makka yi du caagi di Sëriñ Assane moo doon aji de déedéet Sëriñ Tuubaa doon ajal mun ko aj gi nga xam Sëriñ Tuubaa da ko woon aj te ngàntee ko def yaa koy mottali Sëriñ ni ko ndax loolu dinaa ko mën Sëriñ Fallu daa koy tàcc ne ko Fallu tegul kenn lu mënul ca la demee dikk Makka waxam jëm fa fekkoon Makkatal Mukarram di wax ni da moom Sëriñ Fallu ni ko nag waxal dan laa waxal loo fa gis mu ne gis naa doomu aadama yoo xam bindee Makka laal ñu kaaba gi dañ leen defoon ci mbuus Makkaam jooju dafaa def kéemtaan gu ne ndax fa la gisee wa gaay Ayatullah Khomeini moo tax ba Ayatullah ñoom ñu am liberté kenn du Sëriñ Salam bu njaareem jamono yooyu yaa dafa am benn buur bu ñuy wax Mohamed Raza Pahlawi moo leen sonaloon lool ba waa Ayatullah gars yi ñu génne leen dëkk ba ñu jël Ayatullah exilé ko au niveau de l'Irak après ñu yóbbu ko au niveau de la Turquie après ñu indi ko France bi ñu gisee sëriñ bi joxe leen benn secret neen bu ngeen wër Kaaba gi leen koy wax boo nga ko defee buur ba dina wàcc ba nga ko defee ba ndewoon na seen buur ba wàcc jàmm am ci réew ma Makkaam jooju Sëriñ Cheikh naa nee na ma demoon na ba dara faa faatu dem ba feebar métti waaye Sëriñ Fallu ñëw ci néeg bi dem na ba dénkaale sax nag Sëriñ Fallu mën ko ni ko déedéet ni ko des nga fi ay di nga toogaat ñaata at yàgg sax waaw loolu Sëriñ Cheikh naa ma ko nettali suñu bëgg ko wax waaw njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ba tey si Blaat Mbacké mi yéreem boobu profilu Sëriñ Adama Salam bi yére boobu Sëriñ Blaat moo ko jox bi mu indee yére yi ay taalibe ko fa indi mu xool yére bi daan leen doomu Sëriñ Tuubaa gi damay tàggu Sëriñ Blaat daan na ko jox ay xarit Tabaski am na bés mu jox ko mu xaar suñ bi xool xar mi ne xar mi day mbëkki neen ko day mbëkki moom demee si laat xool ko wax dëgg kay daa ko jox benn xar loolu nag baatin la ndeysaan waxi mag la sëñ Biram ànd naag moom nee na màggal Tuubaa biñ ñëwee ba ci kër gi ci biir digg Sëriñ Blaat gi seen taxaw ci digg bi ñu tekk taxaw bàyyi faal wër ko def xasàppe di ko xaar taxaw lu ma juróomi minute nee na mun ma ñu dem bindee bu nuyu Sëriñ Blaat di ko doon taxaw fee mun ko Sëriñ Tuubaa laan waxal suñu wax nga dëgg kay waaw Sëriñ Abdou Khadre it wax na maam góor Njaay ni ko musul def bi mu faatu wàccab liggéey mu ne musul def lu naqar yàlla musul def lu naqar yonent bi musul def lu naqar Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Abdou Khadre Mbacké Sëriñ Saliou moom gis ngeen wax lam ca wax moo njëkk a wax ni mooy borom jamono Cheikh Mbacké Dieng la ko wax ni ko yow day Cheikh Mbacké Dieng nga tudd borom jamono la moom te Cheikh Mbacké nee ba ma koy wax boobu xamoo kuy Sëriñ Saliou waaye dinaa ba Sëriñ Saliou ni ma sama njaboot bopp nga bokk wax Sëriñ Modou Thiam ni ko kaala xut bu sama moo ngi sama mbagum day yor moo fi bàyyi ko Sëriñ Saliou Mbacké lañ koy takkal
waaw nga xam ne waxoon na sëñ Cheikh naa it ni ko jëmm ji ngeen gis muy sëñ saa yi toog ci biir kër sëñ Tuubaa googu nekk njaareem kër sëñ Tuubaa googu nekk njaareem mu ne ko moom mooy mujjee njaboot mbiru sëñ Tuubaa te boobu njaboot gu bëree ngi fi woon sëñ saa yu daan na jël alal kee ci bu ko saan sees di sëkk ci xaalis bi di ko jox waaw moom njaboot gi ba tey sëñ Mbàkke Medina ci sëñ Tuubaa yi la bokk yu mag yi sëñ Asan nee na ko gis naa ay njëndam ci àjjana li ko may mooy naafilay guddi sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gis naa mu ànd ak sëñ Tuubaa ak malayka ak yonent bi jëm ci kaw jëm àjjana yi kawe li ko may mooy tubaab boobu mu fekkoon ci réew tubaab mu sonn mu jox ko 50 millions jënd ko ci kër jox ko yeneen 50 ngir mu koy dundee moo ko may cëram bu rëy boobu waaye si Alaaji Tàkko Mbàkke it wax na la mu am moom la ko may du leen du suñ Tuubaa di maam leen rek moo ko li am kenn amu ko ab yonent musu koo am ab wàllu yàlla musu koo am mooy nga faatu ba juróom-ñett fan yi ku faatu dugg àjjana bunt àjjana yëpp afal Alaaji Tàkko Mbàkke rek ko am suñ Tuubaa dañ ko tuddee kooku mooy sëñ Asan Salaam ak njaboot gi